su fekkente ni dañ la tooñ te li ngay wax dëgg la toppal ba mu jeex bul bàyyi dara ndax nit ki amul lu dul honneuram nit ki amul lu dul ngoram nit ki amul lu dul boppam rawatina jigéen waaye dëgg laak dafa am ñu nekk ci ginnaaw dañ ko sant ni koy nit ñi di waxee noonu loolu wóoruma te nekkul lu may jàpp tamit nekkul tamit loo xamante ni lu may bàyyi xel la de trop ndax mbir mi egg na foo xamante ni wax mënoon na ci néew tey wax mënoon na ci néew parce que atte moo ci des. mbokk yu tedd yi mbokki àdduna bi yëpp rek waaye mbokki Sénégal mbokki internet yi nga xam ne rek ñooy sax dàkk di suivre seen bii nga xam ni moo di Gandiol TV ñu ngi amaat mbégte am mbégte yi niigu leen bu baax a baax waaye itam am mbégte yi dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay wi nga xam ni moo di jotaayu ndaw ñi di jotaay wi nga xam ne moom la ñuy sikk ak ndaw ñi di ci waxtaan ak ñoom di si diisoo ak ñoom di si sottanteeg ñoom yi xalaat itam yi xalaat yoo xamante ni dafa rek jóge ci ndaw ñi dellu ci ndaw ñi bu ko defee ndaw ñi rek jël jëriñoo muy waxtaan yoo xamante ni yaatu la waaye tamit ñu topp bu baax a baax li nga xam ne rek moo di actualité di Sénégal mu mel ni nag tey jii ñu fas yéene ci sekkaat ba tey rek waxtaan wi nga xam ne tey jii moom la ñoo faral di sekk ak ndaw ñi ndaw miñ ci fas yéene sekkalaat tey jii mënees nañ ni kon kenn dootu ko présenté ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Gandiol TV parce que mënees nañu ni miin ngeen ko lool parce que sekk nañoo ko moom ay jotaay yoo xamante ni yu yaatu la mu di Ismaïl tey jii nag ñu fas yéene sekkaat ak moom waxtaan woo xam ne rek dafa jëm ci actualité tolluwaayu réew mi gis nañu ko coow li bari na lu ne ñu ngi ko fi dégg lu ne ñu ngi ko fi seetlu du ñu def dara lu dul rek bàyyi Ismaïl mu nuyoo bu ko defee ñu xuus ak moom ci waxtaan wi nga xam ne fas yéene nañu ko yéene sekk ak moom Ismaïl ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum àdduna ami internet téléspectateur Gandiol TV maa ngi ñaanal ñëpp jàmm man la Ismaïla Bokhol Sarr Isma 045 Isma NC Pa Maguette maa ngi ziare di am mbégte bu baax ci dalal bi fii ci télé bu mag bi di chaîne bu mag bi di Gandiol TV di am mbégte ci dalal bi ak wóolu gi ba mën ñoo jox kàddu ba ñu mën a wax sunu xalaat ak sunu gis-gis ci tolluwaayu réew mi di wax nit yi ñu continuer di abonné wu ci Gandiol TV ndax Gandiol TV yëfu ñëpp la. alors Ismaïla question bi may njëkk a yëkkati rek dafay jëm ci wàllu politique laaj la sa gis-gis bi nga xam ne am nga ko ci wàllu politique gu Sénégal ndax nag sénégalais nga itamit ay sénégalais lañu itam am nañu droit bu baax a baax yëkkati ay kàddu jëmee fi nga xam ne moo di ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal ginnaaw bu nu gisee ba ñu def ay seetlu ci ay jëfin léeg-léeg mu nekk ay kàddu ba sax ay melal yoo xam ni dafay nekk ay ñaawteef yoo xam ne ba muy jur ay fitna. yoo xam ne dafay tukkee ci ñenn ñi jëm ci ñenn ñi te loo ci ëpp ci ay fitna yoo xam ne dina ko jur léeg-léeg ñu ci seen yoon nekkul lay muñ ngàlloo bu ko defee nag muy ay ñaawteef yoo xam ni seetlu nañu ko mënees nañu ni réew mi fi ñu nekk nii si jamono ji yaakaar naa képp kuy sénégalais ku nekk yaa ngi dégg coow li nga xam ni mu ngi am ci réew mi lëmbee fii lool mu jëm ci wàllu politicien léeg-léeg nga dégg coow woo xam ne dafay jógee ci kenn ki jëm ci kenn ki muy wàllu xaxaranteek wàllu ñaawal wàllu yi tamit salteel jëmee ci ñenn ña bu ko defee muy loo xam ni mënu naa gën a rafet tey jii bu ñu la doon laaj sa gis-gis ci politique gu Sénégal ana ban gis-gis nga ci am Ismaïla bu ko defee ñu xuus ci waxtaan wi. waaw politique gu Sénégal gisee moo ko nen politique moom lu yàgg la et puis lu baax la parce que bu fekkente ni kenn ku ci nekk rek bu fekkente ni cité bi nga dëkkee wala gox bi nga dëkkee pour yokk ko. wala dëkk bi nga dëkkee pour yokk ko wala li ngay xeex ci réew mi pour yëkkati sa dëkk la loolu lu baax la li kay ñu ngi ci yan nit ñoo ko war a def nee naa ñett yi du gaaw am jàmm yaakaaruma ko ci réew mi su ma nee jàmm nag mooy jàmm bu sax parce que nii dëkkee réew mi bëgguñu jàmm su ma nee it réew mi du am dal yaakaaruma ko fi ndax ñi dëkkee réew mi daluñu réew mi it gëw ma ni dana am dëgg
ndax li ëpp si ñi dëkkee réew mi dëgguwuñu su demee nag ba xeetu nit yooyu rek ñoom ñoo di politique day dem ba politique day daal di bon waaye nag yàlla def na ni ñëpp it meluñu noonu ndax des fois ci seeni biir am ay benn yoo xamante ni yu leen rax la te boo leen seetloo rek mbaa nga càmbar seeni mbir dañuy nekk ay jullit nekk ay nit yuy rafetal nekk ay nit yoo xamante ni yàlla lay jël teg ko seen kanam ak foo mën a bokk boo jëlee yàlla teg ko sa kanam rek lépp looy def danañ ci gis baax danañ ci gis gën. léegi yow est-ce que mën nga ñoo xàmmeeloo maanaam nga xàmmeeloo ñu bu baax a baax si ñi nga xam ne tey jii ñoo ŋànk wàllu politique bi ana ñan la ci suñu xel mën a dal bu baax a baax c'est-à-dire nan la ñu mën a xàmmee ki nga xam ne tey jii moo ci nekk ci dëgg ba noppi di dox ci dëgg ngir askan bi mën a ànd ak moom ci dëgg wala boog ki nga xam ne mooy ànd ak dal di dox lépp ci dal bu ko defee nag andi dal ci fi nga xam ne rek moo di ci réew mi comme ni nga ko waxee ci savane mi pour ñu xàmmee ñu baax ñooñee ana ban yoon la ñuy jaar bu mën koo xàmmee Ismaïla nan nga ñu koy xàmmee loowee yow. Maguette waa loolu moom luy naqaree wax lay doon ma xàmmeeloo nit ñi ne kii mooy waa ji loolu dina ma diis duma ko mën su fekkoon sax ma xam ko mën ko sax duma ko wax ndax erreur d'appréciation day dal ku nekk mënoon naa ko gisee nii suba mu wane neneen moo tax loolu ku ci nekk rek yaay xool sa dayoo gis-gis na mu toll ak fa nga ëpp yaakaar rek nga ànd ci ndax tey am na benn président bu fi nekk bi muy am deuxième mandat man si ñi doon jàpp pour mu am deuxième mandat laa bokkoon waaye tey jii regretté naa ko réccu naa ko loolu nag man la engagé waaw am na benn politicien Mouhamadou Makhtar Cissé nit ku ma xam la ni am naa chance su xam ko ni jëflante am ak moom ay rencontre mu wax ma dégg ñu jëflante mais nit bu ma wóolu la nit bu ma gëm la ba keroog mu may wan leneen lu wuuteeg loolu parce que tamit ñun àdduna bi fi ñu toll ni yeewu nañu kenn téléchargé wu fi kenn moomuñu boo ma naxee tey ma xaar la suba foofu rek la nit ci toll foofu la ndaw yi tamit war a toll mooy ko ku ci nekk am nga droit wu xool lan mooy intérêt dëkk bi bañ a xool sama projet koy financer sama nangam sama sàngam boo ko defee tey mun nga ko regretter suba. d'accord Ismaïla ku nekk da ngay xool li la doy baa nga xool ki la doy nga ànd ak moom boo xamoon sax ki gën si ñoom doo ko wax loolu nga joxe muy sa kàddu ñu nangu ko lool nag ndax noonu rek la parce que wax léeg-léeg mu jur lu ne kon tamit Ismaïla d'accord nañu ak yow ci poñ boobu bu ko defee nag du ñàkk ni fan yëpp yaa ngi suivre benn xew-xew boo xam ne am na ci diggante ki nga xam ne moom la ñuy tuddee Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di ki nga xam ne moo di Adji Sarr loolu yaakaar naa moo fi débat boo xam tey jii mënees nañ ni moo fi actualité boo xam ne moo lëmbe dëkk bi coow li fu ne yaa ngi koy dégg ñi naan Ousmane Sonko dafa deful li nga xam ne moo di yoon parce que juum na ci wàllu politique maanaam manqué na li nga xam ne moo di maturité politique ñenn ñi naan Adji Sarr moo def li nga xam ne rek moo di taqal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ñoom seen bu fekkee am nga xalaat ci wàllu jëfin boobee nga xam tey jii am na fi ba nekk fi li nga xam ne moo di débat télévision yeeg waxtaan yu bëree bëri tey jii mënees nañ benn waxtaan du jub te duñu ñaar ñooñee nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr boo ci amoon kàddu tey jii ana ban kàddu lay doon. mbiru Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr mbir mu metti la lool ci réew mi mbir mi metti la it si ñi dëkkee réew mi mbir mu metti la it si ñi nekk bitimi réew diiru mbir mi ba mu xewee ak léegi kenn nekkul ci jàmm ñépp jaaxle moo xam ki tuumaalaate ak ay ñoñam wala ki ñu tuumaal it ak ay ñoñam mbaa sax ña nga xamante ni seen yoon nekkul ci mbir mi
ñépp ànd nañu am jaaxle ku ne nag di ci wax xalaatam waaye dëggi mbir mi yàlla rekk moom moo ko xam yàlla na ko leeral kenn bañ a wuute ba ku ne xam. d'accord Ismaël wax ja am na solo waaye nag poñ boobu damay bëgg mu gën a yaatu parce que boo xoolee Ousmane Sonko ndaw la woo xam ni ndaw yi politique xëy na ba mu ci duggee yàggul waaye nag toll na ci foo xam ne tey jii politique gu Sénégal kenn du ko tudd te waxuloo wala boog te tuddloo ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci tolluwaay bi mu ci toll ñu dem ba ay jëmmi jamono dégg ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw la yu ñu ngàll ci ndoddam muy sëkk ak jigéen donte nit ñenn ñi ñu ngi naan ay tuuma la mu di ay ndëgg sërëxal yu ñu ko yoo xam ne dañu ko lalal ngir rek mu tëmb ca ñenn ñi naan du ay ndëgg sërëxal waaye nag jëfin la woo xam ne moom Ousmane Sonko moo ko jëf bu ko defee muy coow loo xam ne nag moo lëmbe dëkk bi ndax yow jàppoon ni ak nu mu mën a demee rek Ousmane Sonko ci benn côté ànd na ci ak njuumte est-ce que gisuloo ni tey jii loolee nga xam ne moo di am massage rek comme bu fekkee si tur bi noonu ñu ko déggee noonu la amee mooy dem ci benn bërëb boo xam ne massé rek lay liggéey wala genre ñu massé la ko ndigg ginnaawam est-ce que jàppoon ni ak fi mu toll ci wàllu politique mënoon naa bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne rek moo di fee yi nga xam ne nit ñi mën nañu ko def ci yoon bu leen neex nag ak yoon bu mu mën a nekkee ngir rek mën koo yàqal ndax mënu woon yem ci biir këram woo ki nga xam ne moo di soxnaam mu massé la ko ndiggam bu fekkee massé dong la au lieu que muy dem fi nga xam ne rek moo di bërëbu jigéen ñooñu ñu koy defal li nga xam ne moo di massage ndax jàppoon Ousmane Sonko dafa juum ci benn côté rek. et puis Adji Sarr mi ñuy tudd ci wàll woowu ñenn ñi naan moom moo tuumal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waxal ko loo xamante ni benn wax du ci dëgg mu di ay tuuma yoo xam ne dëgg sërëxal yoo xam ni daa am ñu nekk ci ginnaawam poussé ko ngir rek mu def jëfin yu ñaaw yooyee tey jii ndax jàppoon ni bu fekkee jëfin yooyee nga xam ni ñu ngi koy waxti ko ngàll ci kooku nga xam ne moo di Adji Sarr dëgg la ndax jàppoon ni wàcce na valeur u jigéen fii jamono ji ñu nekk nii ndax jàppoon ni tey jii teg na tànkam fi nga xam ni waru foon teg tànkam ndax jàpp nga ne tey jii mënees naa xeeb lu képp kuy jigéen ci réew mi moom Adji Sarr ndax yàqul deru jigéen moom Adji Sarr tey jii boo amoon na benn message boo xam ne war nga ko yëkkati jëmee ko ci Adji Sarr bu fekkee kàddu yooyu nga xam ni yëkkat nañ ko teg ko ci ginnaawam moom moo ko def ana yan kàddu lay doon benn message la boo xamante ne tey jii mën nga ko wax Adji Sarr ak képp rek jikko yu jigéen koo xamante ni yaa ngi doon dox ci tànk yooyu nga xam tey ji Adji Sarr ci la ne. lu jëm ci mbiru Adji Sarr man Adji Sarr xawma ko xawma si moom dara musumay dégg it ci moom dara lu dul ba amee problème bii ak Ousmane Sonko laa dégg ci moom li may dégg ci moom yépp tamit taxul ma gëm ci dara taxul ma wedd ci dara taxul ma nangu ci dara ndax xawma ko te nit ki lépp looy yëkkati di ko teg ci moom rek na nekk lu la leer ndax dinga ko waxaat amaamallaahi message bu ma ci sànni rek pour ñëpp dégg ko muy góor muy jigéen mooy nit ku nekk rek lépp looy yëkkati nanga ko seet bu baax nanga ko seet bu baax a baax a baax ndax bés mu ngi suñu kanam damay dee ñu takk ma suul ma yow da ngay dee ñu takk la suul la Ousmane Sonko dafay dee ñu takk ko suul ko Adji Sarr noonu keneen ak keneen noonu te foofa ñu lay dugal yow rek ak say jëf yaa fay nekk waxatuma ci jëf ji passé maa ngi wax ñi nga xamante ni yu ni mel mi ngi ci seen xel wala bés lu nu mel dañ leen arrivé lu mu ci mënti doon na nga xam yan conséquences la mën a indi ban dayoo la mën a am su fekkente ni dañ la tooñ te li ngay wax dëgg la toppal ba mu jeex bul bàyyi dara ndax nit ki amul lu dul honneuram nit ki amul lu dul ngoram nit ki amul lu dul boppam rawatina jigéen waaye dëgg laak dafa am ñu nekk ci ginnaaw dañ ko sant ni koy nit ñi di waxee noonu loolu wóoruma te nekkul lu may jàpp tamit nekkul tamit loo xamante ni lu may bàyyi xel la de trop ndax mbir mi egg na foo xamante ni wax mënoon na ci néew tey wax mënoon na ci néew parce que atte moo ci des wax kii yaa am dëgg kii amoo lii kon loolu wax mënat na see néew jarul commentaire bu bari waaye xëy na tamit ki ñu tuumaal moo ni toll tuuma nag bu ñu fàtte ni baat bi ci français mooy accusé
ki ñu accusé de nangam xëy na moo ñu toll moom tamit Ousmane Sonko personne xawma ko mais de idéologie wu Ousmane Sonko ak doxalinu Ousmane Sonko ci at yi ñu génn ak i jëfinam ki waxinam man donte duma bokkuma Pastef sama xel mënul nangu ne lii moom laale na ci donte mën na nekk nag yàlla rek moo xam waaye wama shahidna illa bima alimna li ma xam rek ci li mu jot a wane nii nekkul xam gu doy sëkk sax pour nga mën ci seede nit waaye la mu jot a wane rek jot ko def ci ay jëf sama xel mënul nangu ne lii laale na ci donte mën na nekk yàlla rek moo xam erreur ya mu def ak dafa def erreur deful erreur loolu weesu na safatul di wax tey jii nii ñii nga xamante ni ñoo nekk comme man yow ak keneen yoo xamante ni tey jii ci match bii di am ni ay téléspectateurs rek lañ ci dañuy seetaan ñoo ci war a jàng leçon mooy nit ki soo amee noo mel am koo bëgg a doon ak ku mën a doon même su fekkul da nga am ay ambition politique nit ku nekk dafay bàyyi xel ci boppam loolu moom ñi nga xamante ni dal mais kantaa moom mi nga xamante ni lii dal na ci moom ba pare mënuñu def rek lu bàyyi ko ci loxo yi yoon tey jii nag su ma amoon benn message bu ma ciy wax mooy ki may waxal mooy kii war a atte wala ñi war a enquête wala ñi nga xamante ni ñooy ordonné loolu yëpp ku ci nekk nga seet sa diggante ak sa borom ku ci nekk nga seet sa diggante ak sa bàmmeel ku ci nekk si nga xool sa diggante ak lii nii nga xamante ni yaa ngi koy yëkkati di ko def moo xam nga weddi te yaa def moo xam ku deful nga teg ci moom moo xam def ay jeu pour rek diigal nit comme ci mënti doon ak koo ci mënti doon bàyyil xel ni bés mi ngi ñëw danañ la takk suul la te say jëf kese moom moo lay fekk foofu te nag àdduna yàggul damay faral di wax sama papa nan ko doo fi defaat 50 ans mu ne ma yow it doo fi defaat 100 ans ma ne ko kon xam nga lu ñaaw xaju fi de mu ne ma déedéet ma ne ko kon baax na kenn ku nekk si ñun tamit na bàyyi xel ci loolu mbiru àdduna lañ nekk nag soo nekkee ci dëgg toppal ba mu jeex tàkk soo nekkul ci dëgg nga delloo sa loxo waaye amu àdduna ku mu tax nga jëndee ko sa dajeeg sa borom wallahi réccoo ngi sa kanam wallahi réccoo ngi sa kanam. ci loolu la ñuy xuus ba tey Ismaïla suñu waxtaan wéyal ko waaye tamit toftal ci ba tey benn xew-xew woo xam ni sànq ñu ngi koy seen ci réseaux sociaux yi ba tey rek muy genn sa jigéen goo xam ni mu ngi yëngu ci wàllu caada gi.